السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله سلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi mbokki Jama TV seen mbokk seen wóllëre seen xarit Oustaz Mbaye école Nafoore Cheikh Oumar Foutiyou Tall moo dellu si waat ci seen Jama TV seen émission xam sa diine ginnaaw bu nu musloo seetaan sunu ayu bakkan di julli di sëlmal ci sangum mbindeef yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant sunu borom subhanahu wa taala mi nu may nu fekkee te bu ko neexan du nu fekkee ndax defalul ko dara lu tax mu bàyyi nu fi ñu fekkee te ki demit du ñàkk fayda moo tax mu dem di nuyu jullit yi nu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw kum ci mën a doon foo mën a nekk ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox wàccuwaay bi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moom la jox di jiital ci nuyoo ak ziyaara yi xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew ba ci kilifa aada yi moom it muy président ak ñi mu àndal yéeneem ci réew mi ak bëgg-bëggam sunu borom subhanahu wa taala yal na ko jàppale ba mu mën ko àggale xanaa di leen jéggalu rek tàdd nan lu bëree bëri waaye nag addina moo demee noonu jàmm bi léeg-léeg dafay bëgg ndeysaan sunu borom subhanahu wa taala dogale noonu xam naa tënk rek nuyoo bi ndax ku war na commencé 21h dem ba 22h ndeysaan waaye ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax ñu am ay gan yu tedd nag yoo xam ne ndeysaan yu yàlla baaxee bu dee ki nekk sama côté droite ndeysaan mu sol lu bula li ñu ko wax Oustaz Mori muy jàngalekat di jàngale fële ndeysaan di arabisant di ko yàlla baaxee ko am xam-xam bu leer gan bi tees nag ñu koy wax Papis moo nekk sama côté gauche moom it di ku yàlla may xam-xam ku yàlla may expérience ba pare mu am yéene xam naa bu demee ba commencé rek di ngeen xam kan mooy Papis muy Papis asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam oustaz. ñu ngi leen di nuyu. di kontaan ci invité bi. di nuyu mboolem doomu aadama fu mu nekk. di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi. amiin defal ko mboolem jullit ak mboolem doomu aadama. di ñaan suñu mbokk yële nekk Palestine. ci jafe-jafe yi ñuy dund. yal na ko yàlla saafara. amiin yal na yàlla barkeel émission bi li mu fi wax mu doon jëriñ incha allah. alaama amiin macha allah Papis nuyoo bi gàtt na mi am na solo ëmm na lu bari xam naa liñ tardé moo tax rek ndeysaan mu daal di tënk noonu donte ni ñoo ngi ñëw ci waxtaan bi xam naa ma nuyu ki nekk ci sama ndijoor rek muy Oustaz Mori asalaamaaleykum wa rahmatullah Oustaz. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. mbokk yéen bokk fa yàlla. ginnaaw bu ñu santate yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di leen ziara di leen balu xàq di leen bal xàq ñaan yàlla na yàlla boole baal yàlla defal nu jàmm yàlla defal ñu sutura di rafetlu plateau bi ak ñi nga xam ni ñoo ko seq ak fépp rek fu jullit nekk ñu ngi koy nuyu tabaarakallah di nuyu waa Mbarak lu xulle ak mbokk yi ñi nga xam ni ñi nga nekk Wakaam tamit di seetaan émission bi Oustaz waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah al Oustaz li na ak malta ndeysaan ahsanta xam naa bu ko defee rek dañu daal di jublu ci li nga xam ne moo doo indi masalan muy waxtaan wi nga xam ni moom lañ bëgg a seq ak mbokk mi di Papis ak Oustaz bi sëriñ bi di sëñ Mori waaw ñu gis ci jamono sëñ Papis làmmañ am lu ci sunu borom subhanahu wa taala wax. ndax am na téere boobu ñuy wax Laxdari yu boo demee ci biir yaakaar na am na fu naa wa yajibu alay xifsu lisaanihi min al faxsaa'i wa kalaamil qabiqi mu ni dafa dégg naa bu baax li nga wax wante dafay baax nit phénomène bu ñëw rek nga parce que éducation ñetti fànn la mi ngi tàmbalee ci kër waaw dem ci daara ji beneen bi mooy état waaw éducation ñetti fànn la léegi yow bu dee dañ dem ci wàllum kër waajur yi ñooy éduquer ñooy yar ñooy def lii wante waajur balaa ngaa yar da ngay doon royukaay ba pare tant que doonoo royukaay mënoo yar tey am na li nga xamante ne soxlawul nga koy yare sa doom bu ko gisee si yow léegi
loolu dafa jafe parce que léegi da ngay dégg doom def dara ñu ne njëkkewoo bu ci topp tey bu ñu demee yaakaar naa ci daara yi parce que bu ñu nee daara mooy bërëb bu ñuy tàggatee ruu yi parce que du jàng alif laam miim moo ñu fa yóbbu kese ngay tàggat tamit sa ruu ci lu bari tey boo jëlee exemple daara yi bu njëkk ba sëriñ bi da ngay doon ndongo mais da ngay doon doomam dëgg la parce que bu njëkk sëriñ bi say waajur lay jëflanteel sàmmanteel ku na daara yi lu ñuy dugal ci bérébu xaalis ci diine yi bari na mais est-ce que taxawaay bi war mi ngi am ci daara yi ndaxte certes dina am parce que du ñàkk parce que am na ñi nga xamante ne ci li ñu nekk mosuñu see jóg ci lu ñu leen tabee mosuñu see jóg waaye phénomène bi contexte dafa ñëw ci tendance ba ci télé yi da ngay toog di dégg ay sax da ngay commencer rus ci sa bopp dëgg la phénomène boobu aussi bu demee ba egg ci daara yi su ma nee daara nag école ca la bokk oui waaw ndax daara mooy jàngukaay rek waaw jàngukaay waaw fu ñu formé ay nit waaw école ca la bokk si parce que tey bu njëkk ba bi ñuy jàng ñun boo gisoon sa maître sax ngay fubal da ngay daw si parce que taxawaay bi sa waajur bu góor am ci biir kër gi taxawaay boobu lay école ak ci mbedd bi kon moom mu ngi lay yar balaa say waajur lépp lu ñu def ci dañuy dem ci wàllum état yaram moom correction la état yaram correction la loo boo bàyyee li sa waajur ak li daara gi def ci yow boo ñëwee état day dal sa kaw moo xam da ngay def yoon état conventionné la am ay nampaay yum lay jox boo wàccee yoon moom état chartook yow waaw état moom day chartook yow waaw état yaram ci attee la ko teg waaw ci li si say jëf la lay attee la lay daane baamu nampaay la oustaz ci waxtaanaat incha allah macha allah Papis oustaz yaa ngi dégg sëñ Papis li mu wax nee na daal yariñ bi moo des mu ni net yar te ñett la benn la kër gi am na ci wàll mu ni école am na ci wàll bu ne école nag daara la ci daara ak école yëpp benn la parce que ndeysaan mu ni état moom it am na ci rôle te ñu gis jamono bi ni mu yàqoo yow naka nga jàngate ci li Papis wax waaw ñu ngi leen di jaajëfal di sos sunu wax rek fii Papis wax léegi rek muy pour suñ bëggee yar ñi nga xam te ni mooy tout tànk yi faaw ñu am ay wayjur yoo xamante ni daf leen mat ay wayjur yoo xam ni li nekk ci ñoom nag loolu la ñuy def ci seen njaboot ndax loo ji rek li nga ji ni lu ci bëri dafa yàqu dañuy xool fan la yàqu fan la problème bi nekkee Papis loolu war a xool waaw par exemple fan la problème bi nekkee mais man damay wax ni su ñuy wax xale yi manque éducation bi dañuy dellu ci wayjur yi te su ñuy dellu ci wayjur yi bala ñoo wax wayjur yu góor yi wayjur yu jigéen yi dañuy wax wayjur yu góor yi fan la nit ki war a dem kan moo war a nekk soxnaam kan moo ko war a jural ay doom xam-xam yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax qualité yan la ñuy takkee soxna dëgg la ne ñeent la ñuy takkee soxna atunkihul mar'a li arba'in yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu jàngal lépp Papis mais ñun man sama problème mooy ñun lan moo tax yonent bi nga xam ni yàlla moo ko yónni ba pare ni topp leen ko na nekk seen idole na nekk seen référence ñun ñu bàyyi ko fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ñeent yi la ñuy takkee soxna di nga ko takk ngir rafetaayam di nga ko takk ngir alalam di nga ko takk noonu la ñuy takkee soxna mais dafa wax ni sooy tànn nag da nga wut borom diine ndax yi ma yim lépp kaat yëpp mën naa ni diine da koy ëmb waa Russie bu ngeen mënee envoyé lien bi waa si continuer pour ñu partager ko yooyu yëpp nag soo xoolee amul lu ëpp alal diine dëgg la amul lu ëpp askan diine kon ndax oustaz bu ma la déggee dafa mel ni li alquran di wax ni al baladu tayyibu yaxriju nabatuhu suuf Papis yaa ngi dégg oustaz du mel ni fi mu dugg dani jamono bi ni mu yàqule dafa ne daal daf ko delloowaat ci waajur yi est-ce que ànd nga ak moom ci fi mu wax
waaw xam nga yaa Oustaz. nit moom. mënoo di def lu bon. bëgg a fayeeku lu baax. mënoo di def lu baax bëgg a fayeeku lu bon. déedéet waay. loolu mënta ne gis nga àddina maanaam. yàlla bi mu tëddalee àddina. nit ku nekk dafa am li warloog sa diggante. àddina rek. dafay xeetoog yow li nga gëm. dafay xeetoog yow li nga gëm. parce que nit ki tey sa jabar bi boo ko xoolee ba seetlu. ci ñeenti qualité yi nga ko war a jëlee. nga jël ko ci benn. sa gëm-gëm nga ko jëlee. boo gëmee diine nga jëlee ko ci diine. boo jëmee xaalis. nga jëlee ko ndax xaalis. boo gëmee taar nga ñun dañu mooy jàng. te loolu yëpp boo boolee ku nekk bindam. daf ñuy rapporter juste. ci xadis. boo jëlee xadis nag. daf ñuy yóbbu juste. ci alxuraanul karim. ndeysaan wallaay loolu rek mooy dëgg. yaakaar naa yaa Oustaz. macha méngoowul ak jamono wala déet. waaw da mooy laaj rek ba xam. waaw yaa Oustaz. maanaam nit ki moom boo ko jëlee ci diine. boo ko bëggee ngir yàlla tax. bu amoon neneen nu mu melokaanoo sax yow mënoo gis loolu. yàlla parce que jëmm yàlla ngay gis ci moom. allahu akbar allahu akbar. yaa ngi dégg tey bu nu mu am alal. yow sax da ngay yéene am 1000 francs dollil ko. dante yor na géeju alal. parce que yow yàlla rek ngay gis ci moom. maanaam nit ki boo defee ndax yàlla tax. yàlla rek ngay gis. waaw macha allah Papis macha allah mais Oustaz. mais ñun bu ñu bëggee dem ba xale yi. comme jamono bi moom loolu rek la ñuy dellu. waaw ci tekki ni soxna moo nekk base bi. waaw moo nekk base bi. mooy lan nit ki. kan ngay jël soxna kan moo lay jural ay doom ëllëg. sa micro tuuti waaw. kan moo lay jural ay doom ëllëg. waaw. doo gisee ko xam. nga takku kooku noonu mu nekk ak yow nekkin wu yiw. du saaga. ku dul saaga si biir kër. dëgg la yaram dëgg la léegi du génnee du saaga. wallaay waaw. koo xam ne du saaga si biir kër. ngir yiwaayam. su génnee du saaga. wallaay ndeysaan. koo xam ne du xaste. ngir yiwaayam. si biir kër. su génnee du xaste. parce que loolu la ay waajuram def si moom. dëgg la. mais tamit am na beneen côté boo xam ne tamit. ñi nga xam ne ñooy waajur yi am na ñu si bëri tamit amuñu temps sax toog ak seen doom man leen éduquer ba leen di yar Papis am na ñoo xam ne. amatuñ temps pour toog communiquer ak seen doom yi. am benn hygiène de vie bu dund ak ñoom ba ma leen a yar. fi réew mi toll ndax xaalis. waaw xaalis bi nga xam ni mën naa ni suñu noonu wax ni dafa am lu amul ay noon. moom mooy xaalis. waaw. Oustaz bu ma la déggee daa mel da nga bëgg wax ne xaalis baaxul daal moo yàq adduna bi. waaw xaalis Oustaz du ni baaxul parce que bari na lu baax xaalis moo ko baaxal. mais bari na lu yàqu tamit xaalis moo ko yàq. waaw. mais li ma si wax rek mooy dama koy wax chaque jour benn waaye ni ma wax nga waxu mag. ma ne xaalis. lu mu baax barke moo ko gën ak doylu. ak doylu. parce que xaalis nekkul alal. mais alal mooy doylu Papis xam yaa ngi dégg li may wax am déet. alal mooy doylu parce que xanaa ma xam nga li ma jaaxal. yow da ngay teel a xëy di guddi wax te xaalis fekk la tax a nekk ndakaaru gi nga nekk. kon boo nee boo bëggee nikkit parce que même diine sax est-ce que mën na dem sans xaalis wala di Papis moom mi ngi nii pour nga gis ko këram yombul bis bu nekk mi ngi daw. waaw yaa Oustaz xam nga. il faut ñu xam. lu xaalis di tekki ba pare. weccoo koo kaay la weccoo koo kaay dëgg la. ndaxte nit ñi bu njëkk ba. laataa xaalis dañ doon échanger da ngay am lii ma jox la lii. léegi lenn saa di nga am man li ma soxlawul. léegi ñëw andi xaalis. léegi man su ma ko amee. même donte man li nga yor man soxla ma ko mais mën naa la jox yow nga jox ma li nga yor. mu wecceekoo kaay la. kon nag lépp li nga xamante ne wecceeku la. nit yaakaar na koo soxla. ndaxte imam tey xam-xam nga yor. da ngay jàngale. xam la kon yaakaar naa ni xeetu xam-xam boobu boo ko soxlaa tey. xaalis ngay génnee pour def ko. kon xaalis mënul ñàkk si doomu aadama. te damay dégg mag ñi naan yal na yàlla def dara suñuy poos. te yaakaar naa doo jël oto dugal ko sa poos. kon xaalis dañuy dugal ci poos. kon xaalis beneen ruu la bu nga xamante ne day gunge ruu doomu aadama parce que yaa Oustaz xaalis. ñàkk ko wóoru. ñàkk ko wóoru. mais est-ce que ñoom Cheikh Ahmadou Bamba ñoom Seydi Hadji Malick est-ce que am nañ xaalis man dafa mel ni bon ñoom bàyyiwuñ fi doon leen ay xaalis. waaw xam nga ñoom wala déet. xam nga ñoom. dañoo amoon alal.
alal waaw. alal xaalis bokkul. déedéet xaalis wax naa la monnaie d'échange la. alal na mooy alal mooy li barke li nga xamante ne. daa nga gis mu néewle lool. waaye amul benn soxla. dëgg la. yàlla fajal na ko lépp loolu alal la. am na nit nag dana bari de lool. am benn ndaw su taaru ngi toog fële. bëgg say jot mu tëgg ko. mu ciy def alal gu dul xaalis gu dul jeex. dëgg la loolu xaalis la. waaye alal moom mooy mën na néew lool. mu barke di la njariñ. xaalis mën na bari lool te du la njariñ. waaw. macha allah. waaw àggale fi ma la dëggoon waaw. nga ni parents yi tëlu noo yar seen doom yi ngir wutum xaalis. parce que dañuy xëy 6 heures du matin. bala ñuy ñëw ci kër gi 20 heures fekk xale yi nelaw. waaw d'accord Oustaz. tamit ñuy soññi waa kii Seydi Wuri mi nga xam te ni. moo nekk ci. réseau bi. réseau bi mu. ubbi antenne bi parce que li ñuy wax nii. ñoo xam ne ñoo na ko gën a maîtriser tamit ñoo ni seetaan. bëgg si participer. te yaakaar naa nag. fu leen émission bi toll. ba tax tamit li ñuy wax intéressé leen ñoom tamit ñu bëgg participer. wax seen xalaat. waaw ñu ngi envoyé message. salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum. yore yaram. alaam amiin yaa rabbal aalamiin. sa kanam. ma amiin amiin. moom leen dégg ca kanam. ñu xasale yëpp ci barke Seydina Muhammad. alaama amiin alaama amiin. ma jox leen Ndeye Seck. ndeysaan. allo. allo asalaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam. Seyda Ndeye Seck na nga def. maa ngi fi. ba yaa ngi am jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. yal na yàgg. amin amin amin. alhamdulilah. kontaan nañ ci émission bi de. yal na yàlla kontaan waxal ak ñoom waaw. ñu leen di nuyu di leen ziar di nekk ci émission bi. muy wax. macha allah yàlla barke lépp. waaw. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw soxna si ñu ngi ziar. ñu ngi delloo ziar. ba yéen a ngi si jàmm bu baax. kontaan nañ ci émission bi de. yàlla na yàlla kontaan. allo. allo waaw waaw. waaw yaa ngi ci biir ñu ngi lay dégg. ngay ko sama kontaan nañ ci tuuti. émission am na solo trop. waaw waaw ñu ngi lay dégg xam naa problème mu réseau bi moo kii mais ñu ngi dégg li ngay wax. yow yaay yëkkati sa baat yow. allo waaw. allo. waaw yaa ngi may dégg laa ne. maa ngi lay dégg waaw. waaw waaw alhamdulilah nu ngeen gisee émission bi. émission bi kontaan nañ ci trop. yal na yàlla kontaan. kontaan nañ ci émission bi am na solo. aha da yàlla wéral baati. amiin amiin yaa rabbi. allo waaw. waaw madame. allo. dafa mel ni dem na ndeysaan macha allah xam naa dina jéem a duggaat. waaw Oustaz continuer nga ni. waaw macha allah mbokk yooyu ñu ngi leen di ziara. Papis ko gënoon woote. sama soxna la ñu ngi koy nuyu di ko ziara ak waa Mbarawlu ñëpp. ak ñiy seetaan émission bi. kon ku bëgg a participer rek mën na woote ci numéro bi 78. 116 82 38. ñu baamtuwaat ko 78 116 82 38. ku ci woote rek di nga déggante ak Papis. nekk activiste. ak oustaz Modou Mbaye bu école Nafoore. ak seen mbokk daara bi nga xam ni tabaarakallah moo ci nekk di nabi oustaz. oustaz ñi ngi nekkoon ci fu am solo ba tey ci wàllu xaalis yéen a ngi wax ci xaalis. li Papis wax man d'accord naa loolu. mais yooyu yëpp soo xoolee baatu sutura. daf koy gën a làmb. parce que sutura ki ko am. ñàkkul dara. ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne day am ay milliards. bari ay oto bari ay kër. mais amul sutura. mën naa ni dañuy wax ni sagam sàggiku na. ñëpp xamel nan ko ñëpp wax ko naka su dul noonu. kooku amul sutura. léegi gis nag koo xam ni moom dooleem tollul noonu. mais mi ngi dund mu néew mu bëri li ko yàlla wërsëgale ba kenn xamalu ko. parce que am alal joo xam ne yow doo tëddee sax doo nelaw te damay wax ne xaalis loo si mën a am soo tëddee nelaw fàtte ko. soo dee ñàkk ko.
xaalis ak koo mën a doon soo nelawee fàtte ko kuy nelaw jàpp li nga am ci xaalis non soo nelawee fàtte soo deewee ñàkk ko oustaz dogguma la nag damay dégg xale yi ñuy faral di wax ni mag bu amul xale la ñaareel bi di wax ni ku amul bokkoo aussitôt kon bon yow boo ne xaalis bon man loolu xaw na ma jaaxal tuuti dama dégg ñu naan mag même bu amul xaalis xale la dégg nga ñu ne ku amul bokkoo ci jamono ji fi ne yow bu fekkee sa poste bi dara nekk nit ñi bu ñuy xew la duñ la wax bu ñuy gàmmu du yëg fa ñu lu day dem ba paase rek nga naa kañ la xewal waaw oustaz ba tey loolu rek mi ngi wala di profis waaw yaa oustaz li nga wax dëgg bu wér peng la xam nga dañuy léeb ni boo amul jamono ji même boo dee taaw yaa fay caat boo doon taaw yaa fay caat waaye loolu lépp dafa fekk ñu dugg ci compétition ci benn mode bi nga xamante ni ñu ngi koy dund kenn xamul ki ngay compétiral yow da ngay jaayante te kenn xamul ki ngay jaayanteel man bëgg naa ëppale oustaz waaw su ma ëppalee oustaz ban njëriñ la amal oustaz lan la ciy yëg oustaz moom lan la ciy yëg man su ma amoon ay château mënuma nelaw ci néeg yi yëpp ci benn néeg lay nelaw ci benn lal lay fanaan li mu bari lal bi du def 10 mètres buy bari ba bari ci néeg bi lal bi 2 mètres lay def kon am na li nga xamante ne problème xel la mooy doylu foofu lay ñëwee parce que dañuy wax ni ku mën a noot nafsom rek mooy am na kattan parce que ku mënta noot sa nafsu amagoo kattan parce que ñi ñuy jiwaarle taxawaay ak kattan mooy kii mën a noot nafsom oustaz yenn saay da ngay gis li nga bëgg munoo cee jot nga santee ko yàlla gis mbir mu yomb la lool mu jafe keneen kon yàlla du mayee lépp ku nekk li maanaam ñun il faut ñuy dund ci lu neex yàlla li neex yàlla mooy lim ñu jox ñu santee ko parce que ñun mënoo muus waane oustaz ba nga mayal sa bopp tey bi ñu doon ñëw sànq maa ngi koy nettali sax oustaz Mori yaakaar naa bu Njugo Kebe génne àdduna bi ñu ko doon jullee dafa amoon keneen ku génnoon àdduna tamit benn waay même jour ñoom waaw oustaz Njugo Kebe ku bëri woon alal la waaw daanaka dégg nañu ko alal la léegi bu ñu leen doon jullee imam bi doon jullee dafa laaj ana kan mooy Njugo Kebe xameewu leen ñii naan diw ñi naan mi ngi nii mu ne maa leen gën a xam ne kii la waaye dama leen di woon ni tey moom si jaag la tëdd waa ji si jaag la tëdd juróom-ñaari mètre percal lañ ko laxasee kii juróom-ñaari mètre percal lañ ko laxasee ut koloñ lañ ko def kii ut koloñ lañ ko def te ñoom ñaari yëpp pax la ñuy gas ba mu xóot ñu dugal leen si kon àdduna xaalis nu mu bari sàmm sa digganteeg sa morom a ko ëpp solo sa digganteeg sa morom parce que oustaz ku sàmmul sa digganteeg sa morom sàmmoo sa digganteeg yàlla dëgg parce que yàlla nit la gën a bëgg si te wàcceewul benn nit rek mën a koy wëral àdduna bi dafa wàccee ñaar kon nit moom kese mënul demal boppam faaw mu am ñeneen ñu mu nekkal kër yi nu mu xat-xat xol yee xat kër du xat oustaz balaa ngaa xam ne kër du xat nga dem si daara yi nga gis benn néeg lu mat téeméeri ndongo di ci fanaan te kenn du ne sa morom yaa may gaañ wala jógal wala puusal nga dem ci benn kër ñaari nit wala ñetti nit tëdd sax ñu ne la non waaye waxal sa mbokk bi néeg bi dafa xatan way na xool feneen fu muy dema te oustaz daan naka néeg bi yëpp tëddoo ci kon xol yi moo am problème te xol yi li andi problème xol yi mooy dañ ñu dugal ci compétition maanaam man damaa war a defal sama bopp damaa war a amal oustaz fii kenn mënul defar boppam ku dul yàlla defaral la wallaay kenn defarul boppam yàlla mooy defar ñëpp kii Ousmane Sonko mii ñuy tudd tey yaakaar naa ni yàlla moo xool def ko ci xolu nit ñi gis nga yàlla oustaz bu la nammee def dara gis nga lekk gi ngay lekk bu nit ñi di lekk naan gi solo gi lépp da ciy dugal cofeel maanaam Ousmane Sonko tey cofeel gi sénégalais am ci moom moom mi sa xamul lan la yàlla moo ko tànn def ci moom loolu nit ñi bëgg ko nit ñi bëgg la léegi bu la rombee
même boo ko xamul sax boo gisee yërëm bu sax da nga koy apprécier. mu wax nga apprécier parce que yàlla mooy jël cofeel gi jaarale ko ci kàddu gi jaarale ko ci colin gi jaarale ko ci jëmm ji. cofeel googu yëpp boo ko dajalee day doon benn cofeel ci yàlla. kon nit ñi nañuy sàmmonte ak seen morom nañuy yëg seeni morom. nañuy taxaw seeni morom. parce que àdduna dëgg la yàgg na de parce que boo compté 1 ba 100. waaye yaakaar naa ni matul sax simili si yàlla. waaw. matul sax simili si yàlla. kon lépp lu ñuy defar la. dëgg la dañuy defar lii neex yàlla te lii neex yàlla mooy jàmbu yërëm moromam jaamam. parce que yàlla yërmande ci ay turam la bokk. arrahman yaakaar naa ci la bokk. kon ñun bu ñu amul yërmande rek. yàlla gisuma lu tax muy intervenir si suñ dund gu métti gi yëpp ñàkk yéenante jàmm la rek. mais bu ñu yéenante woon jàmm ñun ñëpp yàlla wàccee loxoom ci ñun ñëpp. macha allah macha allah dégg nga fi mu daaneele. waaw Seydi macha allah ñu ngi kontaan trop. parce que boroom xam-xam moom. dañ ni rek ñun dañ ko jàppee koo xamante ni moo yor téere yi ak yooyu noonu. te xam-xam dafa yaatu. waaw. xam-xam dafa yaatu. géej la. waaw xam-xam dafa yaatu. mais ñoom macha allah nekk nañ ñoo xam ni moom tarkala daal. waaw ñoom boroom xam-xam lan. en même temps tamit ñoom daal xam naa ne ñu mel ni ñoom la réew mi soxla. dëgg la waaw mais comme li mu doon wax ba léegi ci wàllu éducation tarbiya. ñu ngi wax nañ léegi. responsable waajur yi tamit. mais tamit su waxee loolu it faaw ñu ñëw ci responsable tamit état. état parce que am na loo xam te ni tamit responsabilité état la. comme moom wax na ko. waaw dugg na ci ay points. waaw parce que soo xoolee. am na loo xam ni nit ki mën na koo yar ci këram. mais am na loo xam te ni ci mbedd mi lan lay yare. te responsabilité boobu noonu. dafa am nag lu ci xaw a manqué ci côté état. li ko waral nag mooy mën naa ni neexalante. ndax dëgg du neex tamit. ak te yonente sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni xolil xaqa walaw kaana murran xolil xaqa walaw ala nafsika. waxal dëgg ak lu metti metti waxal dëgg donte yow dëgg ngay wax sa kaw lay dellu. xam nga. soo xoolee tey jii léeg-léeg nga gis nit koo xam dafa def loo xam ne du yoon. mais war na am benn sanction bu tege ci kawam boo xam du ko defati. démb dafa am ku ma doon woo sa benn xarit boo xam mi ngi nekk intérieur. ma koy woo mu yiwul. ki mu dendal décroché pour mu wax ak moom te moom mais moom nag dafa doon dawal. après nag bi mu wàccee bi ñu déggante la ma wax loolu ni ma bi mu may woo boobu dama doon dawal. ki ma dendaloon sax décroché woon na téléphone bi pour ma wax ak yow mais fii nii ñun Europe ñun du nangu di. loolu suñ la si jàppee rek. infraction la boo xam te ni du la si tegee ay daan dafay metti mais xoolal Afrique. wala Sénégal. parce que mën naa ni man peut-être Sénégal moom laa gën a miin. yi si des da ngay jàng seen histoire. ak dégg seen histoire. mais Papis xoolal mal éducation bi nga xam ni moo nekk ci société bi da nga gis ko xam dafay dawal di tux. gis ko xam dafay dawal di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom la nekkandool ci oto bi wala di xuloo ak ñoom. gis ko xam day dawal yor téléphone am di wuyu téléphone. waaw ko kal walaay ndeysaan. mais loolu su fekkoon ki def loolu noonu. waa oto bi su demee ba ci montage. ñu boole ko. kii kat na doon def nangam te oto bi yëpp ba Ndiaga Ndiaye boobu mi ngi nekk 42 places. ñu wàcc ne ko kii kat da doon dawal def nangam ak nangam infraction nangam. kooku ñu téye ko. loolu day métti ak client yi lu ñu yàkkamti ñu téye ko teg ko benn sanction ëllëg du ko def. ëllëg du ko def mais soo xoolee Sénégal lu neex waay def man loolu ma si metti lu neex waay def. kenn ku ne doo xool li nga xam ne loolu nga war a def nga def ko mais kenn ku ne da ngay xool loolu neex nga def. soo xoolee tey soo xoolee mbedd yi marché yi day mel ni sën. Papis dëgg neexul. benn marché du ma tudd benn marché. mais li may wax xam nga ko oustaz xam na ko. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. mais loolu lépp nag day delluwaat ci éducation bi ñuy waxtaane ndax yow école nekk nga fa di jàngal ay xale. mais looy gis nafoore xale yi ndaw sax yi nga xamante ni ñooy def case des tout petits. da leen di tegal benn poubelle boo xamante ni. xale bu lekk gutéem da ko fay def. mais loolu xoolam da ngay gis mag boo xam ne am na 40 ans am na 60 ans. mais éducation boobu amu ko. waaw bu naa nekk fa sànni ci mbedd mi. waaw
taal Marlboro nga gis ku tux Marlboro ba pare. daal di bàyyi fii. da nga dégg bisaag ñu ni marché diw lakk na. après dañuy def enquête nag mais loolu xam lu ko lakk. mais yooyu yëpp day dugg ci mal éducation. yëpp day dugg ci mal éducation. mais côté boobu noonu. dañuy lancer. état tamit mu taxaw ci bu baax a baax a baax a baax. ndax xam ni. man li nga wax ni sunu borom moo jëkk wax loolu. am na nag ku mel ni yontu yàlla noox moom. situation yi bi mu melee nii it moom li mu wax borom bi faat leen ñun ñëpp. waaw su ma juumul dafa ma wax ni innaka intasarhum yudilu ibadak ñoom ñoo ngi nii de boo leen fi bàyyeet dañuy gën a yàq rek te duñ fi jur ñu dul ñu gën a bon. yontu yàlla noox moom loolu la wax. solution nag lañ bëgg parce que sunu borom mooy wax ni sahara al fasaadu fil barri wal baxri bi ma kasabat ay di nas yàq na loolu wax mu ni yàqu gi masalan tali yi géej yi marché yi ko leb du la lebal ak problème yi mu ni li tax mu am kat yéen nit ñi la moom yàlla wàccul di yàq mu ni ñun la mais léegi comme que ñun la nag fan la ñuy jëlee solution boobu loolu ma ne effacé wu loolu lan ko fu ñuy jaar pour loolu mën a ñu mën a defaru parce que yàlla nee na yéen la quoi yàlla wàccul ci suuf ñëw di sa taqal mbedd yi dégg nga yàlla dawul oto nga kii burle fu xawma nu koy waxee fooru waaw comme moo tax mu ne bi maa kasabat ay dinaas yéen la léegi nag yontu yàlla nox moom solution bi mu indi woon moom da leen yàlla bul fi bàyyi kenn rayal ñëpp ay jamono moom ba ko yàlla yónnee dana ko innaka intazarhum yudilu ibadak dañuy gën a yàq rek wala yalidu ila fajira duñ fi jur ñu dul ñu gën a kàccoor ñu gën a bon waaw yaa oustaz salaamaaleykum waaleykum salaam xam nga bu xam-xam yombee xel jafe bu xam-xam yombee xel jafe am na yaakaar na xam-xam ci kaw xel rek la mën a kii nga yàlla dafa ne borom xel yi laay waxal waaw lu tax waxul borom xam-xam yi laay waxal waaw si dëgg la waaw borom ko afala taqilu lisan jamil shukran borom xel yi laay waxal xam nga yaa oustaz oustaz Mody mi ngi wax ni état dafa am li nga war a xam ni ko war a def man sànq bi may wax samay lim sama tàmbalee wax dama ne woon ñetti ponk moo am bu ci kër yi ci daara yi ak état moo am ma ne la état day sanctionné yaa ngi dégg wante tey man su ma demee def dara ci mbedd gi ku ma gis day naan doomu diw waaw lu tax du wax doomu état doomu diw lay wax kon doomu diw boobu noonu moo waroon ji si man li nga xam ne fi ma dem waajur ma am taxawaay bi nga xam ne nit ñi dañ may naw état mënul lu dul sanctionné nit ñi est-ce que mi ngi sanctionné ko waaw xam nga du mën a déet état man damaa jàpp ni mi ngi sanctionné mais sanction bi peut-être moo yomb parce que yaa oustaz man xam naa benn nit mu defoon ab délit ñu tëj ko 2 ans mais presque 1 an ak lu teg ñi ne mi ngi côté Fatick génn na ba dem na côté Fatick te daanoon nañ ko lu toll ci 2 ans ferme léegi yaa oustaz kooku tey kii mu defoon jëf jooju bu décidé woon fayu lan la ci état di mën maanaam nit ki boo ko parce que kooku mënoon na mer na tey état mënuñu attee ne dañ koy tëj 2 ans ferme ñu dawal tuuti ma gisaat ko bërëb sàngam kon dañu war a sévère ci sanction yi parce que oustaz bu ñu sanctionné wul fii sanction yàlla moo gën a métti waaw dëgg la oustaz sanction yàlla xajul ci jëmm doomu aadama dañuy jël exemple tey Israël bi ñu doon def dafa yomboon waaw tey bu yàlla ñëwee dem nañu ba seen ministre sax taxaw ne ku ñu mën a dimbale ci àdduna ñu jël kon ñoom amuñu doole déedéet wallaay ndeysaan oustaz yàlla moo am doole waaw yàlla nag dafa jël doole bi ci dooleem moom la jël
di ci barkeel ay nit ñuy def ay njiitum réew parce que fii ku fi toog ci barke yàlla nga toogee yow liggéeyoo yàlla lu tax mu teg la fi dëgg la jàngal amal xam-xam defal lu la neex mais yàlla la soob nga doon li nga doon kon tey jii nii bu loolu ñëwee lii sartoog yow def ko mooy lii sartoog sa diggante yàlla parce que nit ñi mënoo defa def ba changé ñëpp yàlla bu ko neexoon ci benn ngelaw mu changé àdduna ñëpp bokk diine ñëpp bokk gëm-gëm ñëpp bokk ñëleen mais yàlla daf ñu bàyyi ak suñu xel mu ne borom xel yi laay waxal borom xel yi nag dañuy am xam-xam bu sell di ko jëfandikoo mu leen di njariñ ñëpp borom xel yi nag dañuy am xam-xam bu kàccoor sa micro yëkkati ko ci kaw wala borom xel yi nag dañuy am xam-xam bu kàccoor waaw nekk ci lu leen neex yàlla toog di leen seetaan bés bu mbugal jotee yàlla mbugal leen waaye oustaz li may wax rek mënoo di def lu baax di fayee ko lu bon mënoo def lu bon di fayee ko lu baax ñun lu bëri dañ koy delloo ci état yarul mais ñun ñoo yaradiku mais moo tax état war a jël responsabilité xaaral rek yaa oustaz kii yor clando nekk diggante Wakaam di ko daw yorul benn kayit waaw mu fiir nit mu daw amul plaque matriculation état lan la mën ci loolu est-ce que état war na xaar muy daw bay fiir nit xam nga état warul daw warul xaar muy daw bay fiir nit wala déet oustaz waaw nekkee def na rôlam xam nga tey Sénégal dafa nekk ci contexte bu difficile contexte bu métti la nekk pour état sanctionner yenn affaires yi ndaxte tey boo jëlee yaw saas Sénégal ñu fi jàng bariwul moo xam ci diine moo xam ci nasaraan waaw li ngay wax Sénégal bari na bari ma xam-xam nga ne Sénégal ñu jàng bariwul waaw xam nga boo amee xam-xam nga toog ci xam-xam bi waaw am nga xam-xam mais boo amee xam-xam nangoo toog ci xam-xam bi rek amatoo xam-xam yaa ustaas tey jii nii boo jëlee phénomène bi ñu nekk yaradi ko gi yëpp ñàkk xam-xam la parce que man su ma wóoree ni su ma dawee nànk wala samay papier samay lépp matee fu ma policier ne tër taxaw ma jox ko lépp mat loolu jàmm weesuwu ko mais Papis doogu man mais doo xoolee tamit côté boobu ba tey responsabilité état da man ba tey moom laay wax ni am na si pas de responsabilité ndax kan lañ war a jox permis waaw kan lañ war a mën a jox permis dëgg la xam te ni mooy li koy paramètre ni ko yow kat doy nganu wala sa xam-xam sa niveau toll na foo xam te ni kat war nga yore responsabilité yore oto wala nga yore moto di dawal mais kan lañ ko jox waaw loolu pour man solution bi mooy ñu am benn plan d'éducation bi nga xamante ne dañ koy inclure ci programme école yi parce que tey mënoo bëgg a dem permis rek nga dem ñu jàngal la tableau bi man pour man loolu dafa war a bokk ci base u jàngale moo xam daara nasaraan si moo xam daara alxuraan bi maanaam tey jii oustaz tey nit ki buy màggaale benn affaire ci la koy gën a mën a jàpp que bu demee ba soxla ko mu dem def ko gis nga bu ko soxla bi rek lay nu mu fajoo rek lay gis du si gis leneen man tey su ma bëggoon permis dem déposer sama yoon nekkul ci leneen man nu ma amee permis bi lépp dinaa ko jàpp sama bopp mais bu génnee rek pare naa ci mais norme éducation man pour man tey permis balaa nga kaa jot war na def minimum 2 ans tey da ngay dem passer code exemple ñu tegal la fële pneu tegal la fii pneu ñu ne marche en arrière dal defal nii oustaz kooku pare nga assigné ko mu dem jëli permis n'est-ce pas mais yaa oustaz mais Papis dooguma la mais fi nga nekk rek moo am solo ma am lu ma ciy wax ki nga côté boobu noonu fi muy wax nii ci permis yi léegi soo mënul dara léegi da ngay am na som boobu soo ko joxee da lay bàyyi loolu laa la nekk di gër yu mag yooyu loolu laa la nekk di expliquer yaa oustaz ci loolu laa nekk maanaam tey man ci formation bi laa nekk nit ki ngay former mu xëy même pas 1 mois mu am permis oustaz kooku munoo wax ba mu mën dawal xanaa kooku yàlla may ko dëgg mais munoo wax ba mu mën dawal gis nga nit ki pour mu mën dawal tey faa nga jël ko nga ne ko tey moom maa yow dañuy ànd circulation maanaam faa mu koy jàng di ko miin ok perfectement waaw tey balaa mu nit ki di passer code bu ko jaree sax nga koy fayloo permis 200 000 nga ne ko chaque semaine tey dañuy jaar corniche ba programme nañ la 1 heure de temps bi nga xam ni dañuy dugg Petersen dañuy dugg fii muy dawal
ngay dawal ak moom ci circulation yow mi koy jàngal mu xam lii mooy norme lii mooy respect lii mooy lii et lii ak lii yaa ngi dégg beneen bi tey da ngay ñëw dama mës a seetaan benn documentaire bu yàgg benn tubaab ñëw fi tubaab mu def caméra cachée dugg ci benn agence su bi defar permis ne ko man damaa ñëw am li ma doon lijjanti Sénégal yaa ngi dégg mais damaa soxla permis waa ji ne ko non loolu mënul nekk ñiy wax mu ne ko permis bu gaaw laa soxla waa ji ne ko non permis moom fa nga def mu ne ko non loolu man mënumaa dawal mënumaa loolu yëpp mais mën naa la jox somme bu toll ci temps ñu def ko documentaire la woon de yàgg na bi ma ko seetaanee waa ji ne ko waxal nanga après ñu waxtaan yaa ngi dégg donc ce que veut dire que ba pare nasaraan bi mu paree ci loolu moom moo ko publier woon subhanallah pour maanaam won ñu ni ñun ñoo jubul waaw dëgg la ñun ñoo jubul dafay dellu si ci éducation fu ñu tàmbalee maanaam munoo yar nit ki te juboo munoo yar nit te juboo yaa ngi dégg moo tax ma ne la tey xam nga état ñun ñëpp état lañ muy yow muy man ci état bi lañ bokk mais gouvernement bi munul nu mu taat sax di contrôler nit ci ay jëfam nit ki ci li ngay def sa diggante yàlla rek nga ci mën a liggéeyee tey oustaz man damay liggéey foofu maa yow duñu déggoo waaw li tax duñu déggoo mooy dañuy aaya alquran wax na ñaareel bi waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn suma juumul am na fu alquran di waxee ni inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim yàlla dafa wax ni amul benn askan du benn réew ak fu mën a doon ci àddina bi ñoo xam ne man yàlla dinaa leen sensé lu ne ñoom ñooy sensé seen bopp ñooy defar seen i jikko dégg nga kon ñun ñooy defaru mais ci kaw defaru gi yonent bi dikk gën ko leeral ni kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyatihi waaw mu ni kenn ku nekk ab sàmm nga te kenn ku nekk responsabilité bi la yàlla jox dénk la yàlla dina la laaj nii naka nga defe nag ñoom état policier war na doy gendarme war na doy médecin yi yëpp ci kaw tali bi moo tax boo ne état mënul benn contrôler la 100% mënul contrôler ma 100% kon état deful rôle am des na parce que bon war na contrôler madrasa yi école yi ñi ci nekk est-ce que am nañ diplôme est-ce que pédagogie bi amees nañ ko ay inspecteurs yu leen di former hôpital yi war nañoo kit tali bi c'est comme ça kon état la liggéeyam des waaw yaa oustaz xam nga dama la ne ku sàmmul sa diggante ak sa morom munoo sàmm sa diggante ak yàlla ndaxte bu ma la nee état mënul contrôler nit bu nekk xam nga tey am na li nga xamante ne c'est de ton devoir nga am gëm ne man dama opté pour defar sama réew oustaz man tey dama am li nga xamante dama koo jàng ci benn béréb bi ma doon liggéey ay jamono maanaam foofu même tey oustaz soo ma joxoon pourboire comme par exemple nga ma liggéeyal la dara nga yëkki benn somme may ma bu tolloo ci weccit duñ la du problème mais somme bi bu tolloo ci 50 000 il faut nga ñëw déclarer ko waaw parce que dañuy bañ corruption dugg si yaa ngi dégg kon nit ki tey man mën nañ ma jox 50 000 mën nëbb ko sama direction duñ ko xam mais loolu bokkul ci charte bi suba bu ma ñëwoon xëy gars yi dem ba kooku ñëwoon ne pourtant kii keroog mayoon naa ko 50 000 ñu woo ma laajte ma ne waaw mayoon na ma 50 lu teew yow déclaré woo ko pourtant ci charte yi lañ ko bindoon ba ngay xëy oustaz dàq nañ la moo tax ma ne la loolu sa diggante ak sa borom nga mën a sàmm pour nga jël 50 000 bi jëloo si ko ñoo ne nii man de lii de diw moo ma ko jox pour boire ñu woo diw yaa ko may waaw pour lan non damaa kontaan ci li ma liggéeyal mu kii loolu kese la waaw d'accord ok am problème ñu ne la moom moo la ko jox jëlal te pourtant dañ la koy jox mais dañuy bëgg a leerlu ci yan condition la ko joxee parce que corruption la ñuy bañ ma dugg nit ñi am na ñi nga xam ne kenn mënu leen corrompre muy policier muy enseignant muy leneen ak leneen oustaz Sénégal tollu woon na ci diggante yi jaxasoo mais amoon na ay nit yu am taxawaay yu diñ dara foqul seen bët dara kiiwul li ci mel ni imam Assane damay fàtte sant bi te mu doon def an nuur waaw
dama ko dégg un jour. ñu bokk oto ñuy waxtaan. xamuma ko. ma koy déglu ñuy waxtaan ci lu bari mu may wax. ci pas-pasu nit. nak nga war a taxawee nak nga war a mel. nee na bu dara desee lu dul lépp li nga gëm. yàlla da ciy génn bàyyil. mu ne ma bu desee ci lépp li nga xamante ne yàlla da ciy génn. bàyyil loolu. dëgg la kon man damaa jàpp ni nit ki lépp li ngay def. war nga ci xool sa diggante yàlla. comme par exemple oustaz man tey dama lay jox exemple lu tax ma ne la nit ki mooy yar boppam. état day sanction rek la mën. nga def lii mu dóor. état moom. mais dóorul. waaw xam nga. dóorul wala de est-ce que état mi ngi dóor. mais dóori bi di moom xam naa ne des na war na gën a saf sanction yi daa war a gën a metti donte nag ñu ngi leen di jaajëfal. ba ci masalan rek da ngay xool ñi jël ni xaalis réew mi nit fi ne loo ci dégg mais pour man dama ne normalement dana war a récupérer xaalis bi delluwaat ko ci biir réew mi. waaw xam nga li may wax rek état ñun ñëpp la. li am ci réew mi. ñun ñëpp la. sa mbokk la samay mbokk la kenn yéeneew leen ko. mais buñ doon def. buñ ci amoon bàyyi woon xel tuuti yàlla. duñ ko def. man damaa jàpp ni. bu milliards yu ñu leen di waxal nii yëpp. ñu jël ko. bu dee dëgg la. oustaz ku fi dee. ci feebar ñoo la rey. ku fi dee ci ñàkkum ndox ñoo la rey. jigéen bu doon dam matu. te matuwul ñoo la rey. kon man ñooñu ay criminel laa leen jàppee. man ñooñu ay terroriste man ay reykat nit laa leen jàppee. damaa jàpp ni seen peine bu doon charia la dañ leen war a rey. bu dee nag du charia oustaz man damaa jàpp ni ñooñu war nañ leen mën a tëj ku si nekk même boo delloo xaalis gi yëpp ba mu jee. 10 ans war nga ko def kaso. ndax bakkan yi nga rotal. waaw parce que mais xaalis bi nag dafa war a génte génn. man dama ni peine tëdd rek. waaw man dama ni xaalis bi nañ ko jël delluwaat. non xam nga mbirum état nag yaa oustaz dafa am lu ñuy wax secret d' état. état tey bu récupéré xaalis si yow. mën na koo bañ a wax. parce que état mi ngi woo ay nit a ngi delloo. mais yow yëgoo ko. am na ay nit ñu delloo. am na ay nit yi ngi delloo. mais oustaz yow yëgoo ko keneen ak keneen yëgu ko. xamul tax état moo mel noonu maanaam état melaanu kiirlaay la ci bépp doomu réew. parce que yaa oustaz tey man nu ma bon. état war na protéger ne serait-ce que sama bàkkan. dëgg la kon am na li nga xamante ne rawatina. nit ku toog wéet ne lii de jëloon naa ko balaa gàcce di ma ci fekk bàyyi ma dem ci suuf nànk. delloo ko kooku sàmman na boppam sutura kon état faa mu sutural ko. parce que boo bëggee sutura yàlla. faaw nga sutural say moromu nit. kon état am na li nga xam ne mu ngi koy def xëy na am na li nga xam ne mënu ma ko fee wax. am na li nga xam ne xam naa ko ci. mënuma ko cee wax. parce que mbirum état. lu ñëpp bokk la. mais mbirum doomu aadama la. quel que soit bu ñu nee état rek ay nit a ko nekk. parce que état du ay gàncax du ay garab yu dox ay nit la. kon dafa baax aussi ñuy wodd suñu làmmeñ ci ku nekk loo koy teg. parfois dafa am phénomène bu bees. da ngay dégg ñu ne diw jëlal nañ ko tant de milliards. diw wax na lii. dañ ko supposé. il faut ñuy def différence dañu xayma ni jël nga. mais leeraguñu ni jël nga. d'accord. dañu njortu ni jël nga. parce que liñ la dénkoon. bu ñu ñëwee dafa am ay manquements yi ci nekkoon. ba léegi état du tuumal de. état da lay njortal. mu ñëw wax la. léegi yow boo àndee réponse yu am incohérence. état ne la déet loolu mënul nekk. d'accord. chantier bi 1 milliard nga déclaré. bu ñu xaymaa li nga def ci chantier bi yëpp. 500 millions la. léegi la ca des anamu. boo àndee ay lu ñuy wax ay pièces. éléments yu leer. état ne waaw d'accord yow de demal tëdd ñu ngi lay baalu sa dëgg la nampaay la. ndeysaan. boo ñëwee nag. ngay sikki sàkk ak ay néew c'est que lii dama defoon nii état ne la sant ñu la woon loolu. lii lañ la sant liggéeyoo ko li ci des yaa koy remboursé. macha allah yaa ngi koy dégg ndeysaan sukran. ñoo ngi naan heure bi jeex na nag ndeysaan. waaw ñu amee solo la heure bi doon jeex wala ndeysaan. moom mi ngi wax lu am solo. parce que li muy wax moom. maîtriser na ko. mais Papis. su dul lii sax suñ toogee wakaam man ak moom di waxtaan. lu si ëpp. mën naa ni léegi mu jëm fee ma jëm fee parce que kenn ku ne. ak fi sa gis-gis tolloo. mais état yi dañ leen jox seen wàccuwaay tamit. lu si bëri tamit dañuy apprécier leen liggéey. parce que damay wax ni. critique baaxul. muy gère ba muy mbëru làmb bi. muy ustaas bi mais ku yor entreprise critique baaxul. mais xam nga la moo baax mooy corriger.
oustaz corrigé miin nañ ko. nit ki da ngay xool li mu baaxle. nga apprécier ko nga defal ko. li mu baaxul nga baare ni lii baaxul. pour mën a xam. nan laa def pour prochaine fois. ma mën a avancer. mais soo xoolee wàllu état. dafa am côté boo xam ni. dañ ci war a gën a sévère. ndax état dafa am information. état amul ku ko ëpp information. li war ne loolu rek mooy manifestation yi fi amoon. képp koo xamante ni nekkoon nga si naka sulul noonu. fexe nan ba jàpp la. xam nga. kon ñoom ñu ngi leen di. daal suñu message. ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax askan bi. ñu fexe ba ñi nga xam ne dañuy def naka sulul noonu. ñu teg leen ay daan yoo xam ni ëllëg duñ ko defati. réew mi mën nekk réew moom di mu correct la parce que réew mi suñu réew la. su baaxee ñun la baaxal. su bonee tamit ñun la bonal. mais Sénégal gi ma gis nii. suñ bàyyee jikko yi fi nekk nii. fii ak 20 ans si kanam. mën nañu nattali est-ce que lii réew jullit la sax wala déet. waaw oustaz dogguma la. foofu ci li ngay wax. moom sanction moom. ku ko tegul ku ko deful ci bu mu waree. dana la dabi fi nga xamante ni di nga ko bëgg a teg mu këpp sa kaw. parce que yaakaar naa ni yàlla sax. maam Aadama la njëkk a sanctionné. waaw yaa ngi dégg. sallallahu alayhi wa sallam. bi mu waxee ba waxul incha allah. da koo sanctionné. kon ñun jullitu kese. yaakaar naa ni sanction ñàkkul suñu kaw. tamit c'est de leur responsabilité. ñu ñuy sanctionné. yaa ngi dégg mais gis nga bu éducation bi jaaree yoon. sanction bi day ñàkk. waaw d'accord loolu d'accord naa si ak yow. yaa ngi dégg bu éducation bi jaaree yoon. sanction bi day ñàkk il faut que éducation bi dellu siwaat ci daara yi. il faut que éducation bi dellu siwaat ci kër yi. ku nekk am sa jotu doom. parce que ñun lu ñu yàq yëpp kenn amatul jotu doomam. yaa oustaz da ngay xëy exemple man moom xam na. boo génnee sa kër 7 heures. balaa nga faa dugg ci waat 23 heures. sa jabar bu ko neexoo bu bëggoon def lu bon mu dem defi ko. say doom fu ci lu ñu nekk yow xamoo ko. mais day baax ci lépp li yow li ngay dem nekki. mu doon farata. mu doon luy njariñ. parce que ci loolu la yàlla di yërëm teg sa njaboot loxo. parce que nit ki damay wax ni mën nga yàgg ci àdduna lool wante tabax fi lii tax ëllëg yàgg bi am fi njariñ. tey damay jël exemple ci ki ma gëm ki ma bëgg. muy Mamadou Dia. Mamadou Dia bu président Mamadou Dia. président Mamadou Dia. doylu moo tax nekkul président Sénégal. doylu kese. parce que dafa jël boppam jébbal ko yàlla ci lépp. bu ko Senghor tëjee. 12 ans la ko Senghor tëj. bu mu amee tolloo ci 6 ans je pense. am na xariti nasaraanam bu ñëwoon. ne Senghor kii de wax dëgg neex yàlla. yaa ngi ko tëjee ne daf la bëgg a coup d'état. mais xool nañu amul benn élément. kii est-ce que doo ko bàyyi. Senghor ne man sax tëj bi arrangé wu ma. mais damaa bëgg nga wax ko ni. bu génnee lépp luy politique mu tegee ko ne la dem dundam. man ma libéré ko léegi bu nangoo rek conditions yi ma bàyyi ko léegi conditions yi ma koy tegal. bu ñu demee wax ko président Mamadou Dia waa ji bu mu ko waxee dafa ree ba pare ni ko. neexal waxal Senghor. man su ma politiqueul. jaamuma yàlla. est-ce que damaa jàng. dëgg la. alxuraan. jàng nasaraan. ma boole ñaar yi. pour njariñ sama réew. te pour nga njariñ sa réew. faaw nga politique. mu ne ko kon man tey li may def nii yàlla laa ciy jaamu. mu ne ko sàccu ma ci fenn ma ci. samay doom sax du ñu jël oto bi ma état jox ñu ciy jàngi jee. salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. waaleykum salaam wa rahmatulah. Oustaz Mamadou. waaw noo tudd ak fooy wootee. Bada Sarr. sëñ Bada Sarr ndeysaan. Badara. naa la jox sa xarit nga nuyoo ak moom moo ruxle. Oustaz Mori waaw sama waa ji Bada bu sëñ Saliou. del li kat sa micro Imam ci loolu émission. Bada bu sëñ Saliou ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. alhamdulilah maa ngi tey émission bi de. ba yaa ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah. ana mbokki waa Kayar baa ñu ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm bu baax. nu ngeen gisee émission bi. waaye maa ngi teewlu émission bi neex na trop. franchement dëgg yéen tamit xam nga li may wax rek ñun ñëpp ñoo ko bokk. yàlla yokk xam-xam bi. amiin amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. guddal fan wi. te def la mag moo am. amiin yaa rabbi amiin amiin. waaw. ñu ngi nekkoon ci émission boobu thème boo xam ni ñu ngi doon wax ci wàllu actualité mais ñu ngi doon wax ci wàllu jikko yi du fekkoon mën nga noo fàttali ba comme Sénégal ni mu xaw a mel jikko yu yàqu yi loo yaakaar ni daal suñ ko defoon rek
mën na defaraat lu baax bu baax a baax ba réew mi changé. mais loolu nag moom dina jafe de. ah. loolu dina jafe de. waaw ndax xam nga tamit nit ku ne bu fekkee tamit man boog sama xalaat man sama jëmm man. man damay jàppe sama bopp comme nit ñëpp rek. waaw. nga xam naa ne tey su fekkee da ngay ànd ak nit nga ni lii dëgg la ci yow. war nga mën a doxal loo xam ne si lii nii dëgg lay nekk sa diggante yow ak moom. mais bu fekkee defoo loolu rek wala tamit nga fu mu koy yàqee da nga war a taxaw bu fekkee sa nit la. défendre ko. soit boobu mënul nga jug dem mais jamono léegi ji li tax Sénégal yàqu da ngay gis fekk nit xamul lu ko dara yàq dara soit fu mu koy yàqee mu ñëw gën ko dolli. waaw Bada yaa ngi wax lu am solo nag. mais nag te loolu dafa bari suñu jamono léegi bii. waaw soo xoolee valeur yooyu noonu dañ ko tàmbali di perte. mooy dëggu ak ànd boo xam te ni dëgg moo ko lal. muy sa xarit muy sa soxna muy ku mën a doon rek ngeen di ànd boom te dëgg moo ko lal. ngeen di partagante di jàppalante di comprendante nag. mais loolu bareetul de. waaw mais nag wolof day wax ni fa ndox daan taa ba léegi soo demee di nga fekk tepp ba n'est-ce pas. waaw. loolu dëgg la mais tamit boo gisee. tey bu fekkee tamit 100 personnes yoo xam ne si ñu ngi ànd ci dëgg. jàppale 99 yi àndatuñ ci. mais Bada xam nga li waral loolu. mooy dafa am lu ñuy wax al insaan mooy nit am lu ñuy wax al insaan ya nag nite. dafa am différence nit ak nite. ndax su waxee nit rek soo yoree comme jëmmi nit rek dañuy wax nit. mais léeg-léegi am koo xam ne day yor jëmmi nit sol yére mën na yor téléphone sax mais ñu tuddee ko beneen tur bu bokkut ak nit ñu ne kii kat dama yàlla jégal si paa bi mais dafa dof mais doo xoolee lu si bëri tamit loolu moo lay nekk mooy nit ñi nitee parce que nit ñi war na am na lu ñuy bàyyi xel ndax lépp comme li ñuy wax ci islam rek comme Aboubacar Sadiq ni mu nekk woon ak yonente bi waaw ànd bu sincérité nga xam ni suñ ba ñu woon a guddal dinañ dem ba fu yonent bi doon dugg ak ay danse yoo xam ne war noonu la ko ci fekk mais Aboubacar moo jiitu Papis am na nu ko France di waxee yaakaar naa président fu mu war a dem am na ko jiitu visiter fii chef protocole. waaw xam nga ñi ngi rafetlu ñi jot a intervenir ci émission bi. parce que guddi na te ñoom ñi ngi jël seen temps du ñu déglu. kon yaakaar naa ni bu fekkoon lu ñu fi wax du njëriñ rek duñ ñu déglu. kon ñu ngi leen di jaajëfal aussi di leen sant. parce que ñun amuñu xam-xam. surtout ñu leen xam-xam ëppale wu ñu leen xam-xam. amaan na si seen xam-xam la ñu gis ñun lu ñuy wax. ba ñu sañ a toog di ñu déglu wala di si intervenir. kon ñu ngi leen di sant. waaw xam nga sallallahu alayhi wa sallam moom. ñi muy ànd sax yàllaa leen ko tànnal. du ñun ñoo ko tànn. waaw loolu moom tànnu leen. yàlla parce que bu doon dara moo leen tànn yaakaar ne Omar sax du ñëw ci raam. ndaxte Omar yaakaar naa ne ab kéeféer la woon bu nekkoon feneen. kon nag tey jii nii. boo xoolee yàlla da ko may ñeenti xarit. xaw ma nit ñi na ñu ngi siy jàng yu bokkul. maanaam bu soxlaa li nga xamante ne mooy spiritualité lu jëm ci diggante nit ak yàlla. bu sincère. yaakaar naa ne Aboubacar moo ko doon taxaw. moo ko doon wax nii ngay nañuy waxee nañ defee nii moo gën a taaru. bu fekkee ni lépp li nga xamante ne ci dëgg la xaaj dóor mu dal. yaakaar naa ne Omar moo doon def. yaakaar naa ne tey fu diine bi demoon ba jeng soxla li ko taxawal. yaakaar naa ne Seydina Ousmane. moo doon andi ab alalam ñëw def ci. yaakaar naa ne fépp fu ñu demoon tey jii nii ba soxla taxawaayu jëmm. yaakaar naa ne Aline moo doon ñëw taxaw bu dee man maay dee bu dee lii man la kon yàlla moo ko tànnal te ni ko yàlla tànnalee ñu nit noonu la ñu war a mën a xoolee ku nekk ci sa bopp ku la mën a taxawee ci fànn boobu ndax te nit ki faaw nga am xarit bi lay conseiller faaw nga am xarit bi lay dimbali faaw nga am xarit bi la nangoo wax dëgg te yàllaa tax faaw nga am xarit bi nga xamante ne ni mën na bañ a nekk ak yow sax mais fépp foo yàqulee mu ñëw taxawu la kon man damaa yaakaar ni ñu ko yàlla mayoon sallallahu alayhi wa sallam dañu war a ñaan yàlla mu may ñu ko ñun aussi parce que maam Abdou Aziz Sy daan na wax ni jabar bu baaxee lépp baax na. salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah. allo waaleykum salaam wa rahmatulah. mbokk mi noo tudd ak fooy wootee. yaa Oustaz Mbaye Seck la Wakaam. Mbaye Seck Wakaam. macha allah yaa ngi ci biir Jama TV.
waaw maa ngi si biir jumaa ji. koo soxla Oustaz Mori wala Papis. non Papis moom Oustaz Papis moom laa soxla. ndeysaan Papis tafadal. Pape Sayba wax la moom. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. nuyu nañu. allo yaa ngi ci biir. waa grand Papis. waaw. ñu ngi lay ziar bu baax. delloo ziar ma mbay. di rafetlu émission bi bu baax a baax. waaw ñu ngi lay sant yow it. dëgg yàlla moom li moom ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. macha allah. waaw kàddu yi am solo yi ngeen di wax moom. yal na doon njëriñ ci ñëpp. dëgg yàlla moom macha allah quoi. yal na doon njëriñ ci ñëpp. ñu ngi koy suivre ñëpp. waaw di leen jaajëfal. ñu ngi lay nuyu tamit. ak gaa yëpp ñu ngi leen di jaajëfal. ñëpp jërë xaar yëpp. ñu ngi leen nuyu bu baax. ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax di rafetlu kàddu yi. macha allah. yal na leen yàlla fay taxawaay. amiin fay yiw. alaama amiin shukran. allo waaw Mbaye. waaw xam naa mbokk mi rëcc na. waaw oustaz. parce que bu soxna baaxee. lépp baax na. bu soxna bonee lépp bon na. mooy sànq bi ñuy wax ñu tànn soxna. ci diine. yaakaar naa ni ku nekk buñ la wonee buñ la waxee doomu soxna yi fi ne wala yii seen tur nekk fi tey. fu seen wayjur wu jigéen jaar ak seen wayjur wu góor. buñ la ko waxoon. yow da ngay xam ne dajoo da sa wayjur dajul dara ci yow. ndaxte am na xam naa day gudd mënu ma ko nettali. mais buñ la waxee maam Maodo. fu mu jaar bu muy nekk ndaw. ci wayjuram bu jigéen. taxawaay bi mu amoon ci moom. mat ko sëpp waajur bu góor te jigéen la de. doon en même temps waajuram bu góor. bu ñëwee. bu jógee daara sax ñëw am melokaan mu melokaanawul mu ne ko dellu laa daara ba ba ñu yeewi la nga toog a ñëw tey loolu amul tey damay dem sama doom day dem école mu def naka su dul noonu ñu dóor ko ma dem porte plainte maître bi tey sama doom day nekk daara def lu jaaduwul te moom moo ko def ustaas bi teg ko ci yoon nga ne ustaas bi dama lay yóbbu gendarmerie porte la plainte waaw léegi nag nga bëggee sa doom yaru nag nga bëggee société boobu doon société bu nit yi xam nga man yaa ustaas dafa am li nga xam ni faa ma wax ko man neexuma munoo bëgg di def naka sudul noonu ba pare di bëgg di gis lu baax déedéet munu tane da ngay gis nit ñi dañuy bay seen doom ci lu leen neex ba pare ëllëg bu ñu rëccoo ñu bëgg naan état jàppalewuñu mais état mënul jàppale ku jàppalewul boppam état yaa ustaas tey mi ngi nii amoo lu ne gañ yaa ngi sant yàlla dégguñu la ci lu bon keneen ak keneen kazalika mais est-ce que ñun tey bu ma nee amuma rek damay agressé ji wala damay def lii loolu rôle état la loolu sama inconscience personnelle la parce que nit ki boo yarul boo amatul sa rôle ci yàlla mënoo dundin bu normal ak koo mënti doon président Bassirou Diomaye Faye maa ngi koy nuyu son excellence di nuyu aussi son premier ministre Ousmane Sonko mais dama leen di xamal ni damay wax ñoom am nga ci ñoom yaakaar waaw man nag yaakaar yàlla laa ko def yaakaaruma benn nit mais am na ma njort ni waaw rafet nga njort ni daal mën na njort ni mën nañu yóbbu réew mi mu avancé parce que man comme li may wax rek Ousmane Sonko moom xam naa ko nii toog nañu dégg naa ko mu wax mais ngëm bi ma am ci moom gëm naa ni nit bu dëggu la xaw ma leneen ci moom de waaye lu mu la wax lu mu gëm la wax naa ko oustaz Mori mi toog nañu ma ne ko xaw ma ndax dina defar Sénégal parce que nit ki yéeneem rek la am mais mu baax ci ñun ñëpp la dépendre man su ma naanee café ma bañ ko sànni si mbedd bi may moytu ottandiku kàddu yu ñaaw may jox cër samay moromu papa ak samay moromu yaay may jox cër sama doom ba ci ñi ci mbedd bi yaakaar na ku nekk bu defee loolu ci li nga nekk nga andi fa cër gu mat sëkk ak volonté gu mat sëkk dana dem waaw wax bi dina dem kon du ci Ousmane Sonko du ci ñun ñëpp ñooy ànd mu dem waaw parce que sallallahu alayhi wa sallam bu mu ñëwee woote yaakaar naa ne benn ba ñaar a ko gëm ba tey ñuy wax ay millions de fidèles jullit te tey moo ñu gënal suñuy ndey gënal ñu suñuy baay gënal ñu suñuy lépp yaakaar naa ne bu woote woon suñuy wayjur woote sax dañuy dëdd suñuy wayjur dem ko yóbbu kon sallallahu alayhi wa sallam kon yaakaar naa ne bu demee ba am loolu yaakaar naa ne li mu jox yàlla li ko yàlla jox dox koo delloo ba mu mat sëkk moo tax tey ñun tamit ñu jox ko loolu ba mu mat sëkk te ñi ngi ñaan yàlla defal ñëpp jàmm masha Allah man de li ma ko bëggee mooy alxuraan ci waaw foofu moom laa ni nax na ma ci moom xaw ma man foofu la ma jaar ba moom wax dëgg yàlla ni mu koy jàngee
ci la ma xaw a non macha allah sax Ousmane Sonko moom tamit président ñu ngi koy nuyu premier ministre. waaw ñu si bëri moom daanaka sax mën naa ni moom lañ def président mais mook Jomaay benn lan. waaw ku ne Ousmane Sonko président juumoo. parce que nee nañ Sonko mooy Jomaay mooy Sonko. kon yaakaar naa ayul. waaw mais am na loo xam ni man c'est la première fois. man ma gis ko. waaw yëkkati sa te moo di moom laa gis. muy jàng alquran. waaw ci président di ko firi. di def ay discours di wax di indi ay aaya alquran. moom man Sénégal. xam naa ne gouvernement yi ma fekk bëriwul parce que ñun liñ fi fekk bëriwul loolu. mais loolu moom. convaincre na loolu ci moom. tamit waaw mais daal de toute façon rek. ñu gën a góorgóorlu bu baax. ñun ñi nga xam te ñooy peuple yi. ñun ñu góorgóorlu. ñoom tamit ñu góorgóorlu rek. waaw ñun bu ñu defee li ñu war. ñun mais ñoom it li leen war a mooy lu mel ni wàññi dund. wàññi courant. fan mi yomb. loolu état la. ñoom moom war nañ cee dugal seen loxo wala déet. waaw xam nga. am na li nga xam ni moom. état rek ko mën. waaw nit mënu ko. état rek ko mën loolu moom. c'est de leur responsabilité. te am na ma njort ni. ñu ngi ci góorgóorlu. di si jéem dara. yaa Oustaz. ñii fi ne dañu bëgg. dañu bëgg réew mi ba pare yéene ñu. parce que yéene ñu weesuwul tey. Ousmane Sonko bu fekkoon ni nit bu bon la rek. demoon na bu yàgg. parce que yaakaar naa ne bu doon xaalis la doon ut. wala daraja am na daraja gi ba pare. bu doon xaalis la doon ut yaakaar naa. dëgguma la li nga wax ci kii Dia. Mamadou Dia. dafa mel ni mos naa dégg même Ousmane Sonko bi muy nekk ci guddi yi dëgg. proposé woon nañ ko loolu bu nangoon a libéré wu. waaw xam nga ñu bàyyi dañu bëggoon sax waaw gars yi dégg nga man mii sax ci ab dégg laa ca yem. waaw dégg naa loolu mosuma toog ak moom mu wax lu mel noonu. man ca dëgg laa ca yem. te gëm naa ni ñu ko déggee noonu la parce que ñun ñu ñàkk fayda ñii sax. dañ lay woo naan la waa booy boo bàyyee bind wala boo bàyyee wax. boo ñëwee xam nga bu dee liggéey sax mën naa la utal liggéey wala mën naa la jox lii ak lii ak lii. mais gis nga nit. dama lay li may wax rek sa kattan mooy sa nafsu boo ko mënee omat. parce que nit alal gi nu mu bari sa valeur a ko gën. parce que sa valeur ci nga mën a wàlloo say wayjur yëmal xiyaam. parce que tey say wayjur bu ñu toogee yëmal tëddee barsaak di gis. yow yaa ngi wastu ak sa diggante ak sa borom. di def li la war sa diggante ak sa borom. yaakaar naa ni yaa ngi leen di wàññil mbugal yaa leen di wàññil coono. kon nit ki man damaa ne ñun ndaw ñi. war nañu moytu util suñuy wayjur yi xas. gis nga mbedd gi li fi nekk nii yëpp indiscipline kese la. ñàkk a yar kese la. amul leneen. yaa Oustaz. am na benn maire bi nga xam ne dafa defoon lu rafet jël ay polo di ko teg si koñ yi. affaire yooyu noonu mais aussi yaa Oustaz day xëy du gis pël yi dañuy xëy du ñu gis pël yi. xale yi tuur ko dem jaay ko. waaw feeraay ay couvercle yi nga xamante dañ ko defoon pour égo yi ci mbedd gi. yaa Oustaz pour oto yi bu ñuy moytu pour boo bouché ñu mën tijji foofu débouché ko. yaa Oustaz nga jël ko dem jaay. léegi loolu lan la am na li nga xam ne du état. nit la man yaa Oustaz man rus naa romb turu ci tali amul dara. ma romb ko noonu bàyyi ko noonu il faut ma jël benn brique wala benn morceau teg ko foofu parce que man damaa jàpp ni may sàmmee ki fay ñëw ba bu mu gaañu sama bopp rek laa sàmm munoon na am tey sama doom wala sama rakk moo fay romb loolu dal ko wala nga gis pont ci mbedd bi nga ne sama yoon newu ci pour man su ma ko foree sama doom ci boppam wala sama waajur wala sama soxna la protéger man loolu laa gëm nit ku nekk li nga yéene sa morom lu ñu yàlla wax rek boo leen yéenentee jàmm ngeen gis ma boo leen yéenentee safaan sama yoon newu ci pour tey boo xoolee askan ñu alak yëpp ñàkk yéenente jàmm moo tax ñàkk yéenente jàmm gis nga Oustaz jàmm ñett la da nga koy xalaat maanaam da nga koy jikkoo di ko jëfee di ko dox jàmm ci ñett yooyu la ne mënuma ni yéene naa moori jàmm te bu amee problème essence sax duma ko jëndal kooku yéene woo ko jàmm dañ koy jikkoo di ko jëfee di ko doxee man loolu laa macha allah Oustaz Mour xam naa ñu tëj rek parce que ñoo ngi naa waxtu yi parce que dem na lu bëree bëri looy dolli ci li mu wax rek bu dugalal sa kàddu gu mucc waaw ñu ngi jaajëfal ñëpp macha allah ñi nga xam ne ñoo seq plateau bi di rafetlu émission bi am na solo leen fi wax tamit yaakaar naa duñ ci bàyyi xel rek
Sénégal dinañ gisaat beneen Sénégal boo xam ni bu bees lay doon. aussi di jaajëfal ñi nga xam te ne ñoo jënd seen crédit. jënd seen connexion. toog dina seetaan. jël seen appel dina woo. ku mel ni Seyda Nabou Seck. moom tamit ak Soxna Ndeye Seck. ak Aline Badara bu Serigne Saliou. Badara Sarr ca Kayar. ak kii Papa Niang. moom tamit mi ngi may wax naa mi ngi jéem a woote mais jàllul xam naa peut-être problème mu réseau la. ak Thierno ca Amérique Thierno Seydou Balde. waaw moom tamit tabaarakallaa mi ngi seetaan émission bi. mi ngi bëgg a dugg ak Mbaye Seck. Mbaye ak ñoom Maam Thier gars yi ñu ngi nuyu ñëpp ñoom tamit. waa marché Wakaam ñu ngi leen di nuyu ñoom Mbaye ak ñoom Passe ak suñu tonton bàyyi woon kenn. tabaarakallaa mais li Papis wax tamit. comme ñoo bokk leen lu ñuy wax rek. waaw parce que li ñuy wax ni montre yu baax yëpp. ñoo bokk heure. waaw mais comme li wax ni jàmm dañ koy yéenante loolu dafa am solo. ndax gis nga oustaz jàmm. ba tey soo waxee ci éducation ci la bokk. parce que ki jël paaka. fekk nit ki nga ni ko indil li nga yor. wala man jël sa bakkan. kooku bëggul jàmm. déedéet te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jëli ji julli. bi waxee yàlla attaxiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi attayibaatu salawaatu lillahi foofu la yonente bi yam mais yàlla daf ni ko assalaamu aleyka bi mu ne assalaamu aleykum dafa préciser ayyuhan nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu yàlla na jàmm nekk ci yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon tamit éducation yëpp jàmm ci la bokk di bañ di waxante lu ñaaw parce que mbokk bi yaakaar ma nga doon wax wala yow am na ku si doon wax si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xaritam ak yooyu ay ameem mais dafa bokk ci amee lu koy yàq mooy nit ki nga àggee ko lu ñaaw yonent bi daan xëy su xëy daan woo saxaaba yi ni bu ma kenn jottali wax boo xam ne bu ñagas la ndax ku nañ wax ci yow diw nii dalaa bañ diw mi nee na nangam rek am nga doo nekkul ku defaru dëgg-dëgg nga am loo ko jàppal waaw te doomu aadama matul waaw mais daal nit ñi nañuy fexe di xam ne àdduna bi amul solo gaa am na solo amul solo am na solo ndax yamal xiyaam lan fay nekk ëllëg muy lu neex wala lu naqar ci àdduna lañ ko defee mais amul solo ndax lan mooy dund bi dafa gàtt diggante dund bi ak fi ñuy deeyee dafa gàtt ndeysaan sama mag bi nekk Maroc maa ngi ko nuyu Babacar damay wax ne ma ñun àdduna liñ fi bëgg a am dafay xëjul si dund bi fi nga juddoo bëgg fee jàng ba am xam-xam bëgg fee am ay soxna bëgg fee am oto bëgg fee am kër bëgg fee tukki lu ne nga bëgg ko fee am mu wax xaju fi waaye mais ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax ni yàlla binduñu pour bàyyi ñu fii nii rek comme animaux yi wala ñu bàyyante xel bu baax a baax suñu biir ñu bàyyante xel suñu biir nit koo nekkal ngay fexe lu ñaaw suy am fexeel ba bu mu jóge ci yow lu ñaaw bu mu jóge ci yow te loolu tamit bari na lu mu yàq ci société bi waaw si entreprise yi maanaam ci école yi ay jëwante waxante ki te loolu baaxul. salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. mbokk mi ñoo tudd ak fay wootee. maa lay jaar. waaw Papa Niang. Papa Niang di woote. waaw Papa Niang la grand nabi. le grand nabi. koo soxla Oustaz Mori waxal ak moom. maa ngi leen di jaar bu baax. kazaalika. waaw Papa Niang. waaw Oustaz maa ngi jaar bu baax. la grand nabi non émission bi nag suñuy waxtaan wàllu jàmm wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam en tant que tàggkat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mag nag dugg tamit danay bëgg tamit nga féexal suñu xol yi donte benn émission la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ah dégg nga ñoom. ndax ñu ngi doon suivre émission bi mais si daara laa nekkoon. ndeysaan mais yàlla def na ne ñu ngi ko doon déglu comme émission bi ñu ko waxee rek. émission diine la te ñun moom yàlla xam na ne lépp lu ñu yëngatu si wàllu diine dañ si jël lool. te ci oustaz moom tamit ñu bokk suñu dëkk. yàlla xam ne dañu bokk suñu dëkk te mais xam-xam rek lañ ko xamee ak yar ak teggin. ñu ngi wax nag chaque instant seen émission yàlla xam ne que ñu nekkoon dinañ ci participer ngir ñaanal leen yàlla. fépp fu ñuy dégg télé yu mag bi yal na yàlla yóbbal leen. nañu yal na yàlla participer. amiin waaw Papa Niang. waaw. Papa Niang nag dañuy ñaan xam nga yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp moom sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam. waaw dañ la koy ñaan nag ci barkeem nag bala ngaa tàggoo tamit nga donte benn une minute la nga tàggal ñaan sallallahu alayhi wa sallam parce que moom nabi bu mag la. ñu ngi nuyu tamit waa kër gi ñoom Wali ñoom Mère Fall ñëpp ñu ngi leen di nuyu. waaw ñu ngi leen di ziar. xanaa ñu barkeelu si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam ndax dañ nekk ni si yoon ànd ak suñu ay mbokk nañ ne. waaye ñu barkeelu si Seydina Muhammad rek. muy ala ahmadin min rabbi salawaatu. ala ahmadin min rabbi salawaatu. laqad azamat fi xalqi barakaatu. laqad tajarat samsatu ما شاء الله صلبت الذين برائم لا تنحبي وإبعاد حياة يوم القيامة بمحمد وبنته محمد صلى الله عليه وسلم وببنته وببالها وابنيهم ستين أحلام والتاب ساداتنا أغني يوم ويخلي يا جاب المؤدب وانزما خلي يا جاب بالمؤدب وانزما صلى الله عليه وسلم ما شاء الله ربنا المفكر بمعنى وحراء منزلا محمد صلى الله عليه وسلم أحق العباد الله بالمجد نبي نور أهل يعني ليلة التي ما شاء الله sama waa ji kontaan nañu ndeysaan macha allah macha allah macha allah alhamdulilah rabbil alamin macha allah Papa Niang waaw barab bu ñuy waxtaanee éducation te yonente bi ñëpp xam nañ ni yonente bi moo gën a yaru yëpp allo Papa Niang waaw ñu lay dégg wax dama ne ñu ngi sant yàlla baax di wax alhamdulilah rabbil alamin waaw alhamdulilah ndax barab bu ñuy waxtaanee wàllu éducation yar ma naan tàggat yonente bu mag a mag dugg fa ndax yonente bi moo gën a yaru ñëpp ndax dana wax naa adabani rabbi fa ahsana ta'dibi moom yàlla moo ko yar moo rafetal yaram moo tax yu si bëri macha allah moom tabaarakallah ngeen dugg ci barkeelu lool ci yonente bi yàlla na yàlla def tamit di ko yam yoroon te yàlla wax ñu roy ko yàlla na yàlla def ñu roy ci leen ci man insha allahu taala di wax ni kontaan nañ trop tamit ci participation bi di wax nga nuyu waa kër gi tamit ñoom ñëpp tabaarakallah kontaan nañ ci ñoom tamit waaw incha allah ñu ngi ci am dégg ak kontaan te loolu participer si émission bi aywa jërëjëf waaw incha allah kontaan nañ ngeen nuyu ñu ñëpp ñu toog foofu aywa insha allahu taala ñu leen di ñaan yàlla yal na yàlla taxawu leen amiin ya rabbi amiin yal na yàlla jàppale leen amiin ya rabbi amiin incha allah émission bi saa bi ñu am lien bi incha allah dinañ dugg di participer incha allah insha allahu taala incha allah waaw Oustaz xoolal sama ok merci beaucoup kontaan macha allah Papa Niang ñu lay jaajëfal bu baax a baax. ok jërëjëf merci ak woy am na solo yal na yàlla fay la yal na yàlla def
fépp fu ñu dégg ay waykat rek yàlla def ñu dégg la fa. waaw Thierno nag waa ji nekk Amérique ba léegi ndeysaan mi ngi photo sax di wan ni mi ngi bëgg a dugg mënta dugg tamit mais Thierno am doo duggal tamit après comprendre nan innamal a'maalu binniyaat yéene askana tabarakallah mu ngi nekk ba Amérique te ñoom tamit ndegam bokkuñu fu ne xam naa bëggoon na dugg wax comme différence vie parce que ñoom lu si bëri ñoo la gën a correct tamit pape foo xoolee ñoom intérieur ñoom lu si bëri ñoo la gën a correct si yu bëri bëri dañoo gën a sévère waaw yow saa xam naa te ñoom nag pape foo xoolee ñun ñoo leen ëpp ay musulman ndax Sénégal yaakaar naa 95% des musulman te ñoom ñi nga xam te sax nekkuñu ay musulman ñoonu xaw a gën a correct si yu bëri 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 tamit waaw xam nga ñoom dañu yéenente ba pare parce que man jàmm mënul am fu respect amul parce que sallallahu alayhi wa sallam ñëpp la respecté woon cër googu nag ñoom dañ ko joxante seen biir moo tax gënuñu ñoo correct sax parce que tey boo xoolee lu bëri ci ñun lañ ko jëlee maay lu damay tàmbalee fi ma doon tàmbalee rek laay dellu si lu sëñ Sambay waxoon rek nasaraan si bi muy dem daf ñu may indépendance ba pare bàyyi ñu jàngoro mooy jàngoro culturel ak jàngoro éducation tey boo xoolee tey sieste dañuy yaakaar tubaab bee ko fi indi tey sallallahu alayhi wa sallam moo doon sieste moo doon dallu même bu dee 30 minutes sax dallu dalal xelam mataliku guddi gi parce que moom da doon naafi la te da doon jóg fajar dem jàkk ja kon loolu noonu la doon mattandiko ci bés yi moo tax bu demee ba naaj ba tàng rek bu jógee jàkk rek day dalal tuuti xelam jóg nekkaat ci ay itteem kon loolu tey suñ nasaraan sa wagee ne ñi naan tubaab nga boo ko defee sax ñi naan tubaab nga or que du mbirum tubaab suñu mbir la ñun jullit ñi ñoo ko moom sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngal lu bari li nga xamante ne tey dañ ko fee bay mooy yeewu sax gis sa mbokk ne ko salaamaaleykum ni da ngay yeewu romb ci sa génnee sa buntu kër ba fu ngay jëm sax sii dee nga wax ñi ngay romb asalaamaaleykum yéene naa leen jàmm te loolu dara new ci yow du farata mais yow fay bi nga koy fay mooy farata kooku mu ngi leen di andil ay maanaam bu doon baakaar na mu ngi leen di baakaar loo te xamoo leen ko ku la romb nuyu la fay woo ko te ñu ne la nuyoom bi du farata mais yow nga fay ku farata la farata gi mooy lii neex yàlla mooy tey dafa am benn mbir dama ko mës a jàngee ci julli àjjuma ay ñaari waay lañ dañoo réeroo woon ci àdduna ba duñu wax bés julli àjjuma jot ñu taxaw kële ñëw andiwul si jaada amul fu mu taxaw si wetu keneen ki buñ jullee ba sëlëmal ne asalaamaaleykum joxante loxo si des kenn ki jox loxo morom bi ree parce que loolu won na ni maanaam man damaa jàpp ba si li ma jàngat ba ci lu leen boole woon sax lu dëggu la parce que yàllaa leen bëggantoon delloo mu def loolu xam nga yàlla bu la bëggee def loo dara doo ci mën dara waaw yàlla bu la bëggee def loo dara doo ci mën dara kon bu ñu génn suñu thème bi diine la ñuy wax te diine moom mënul am sans éducation diine nit mënu ko am sans éducation parce que loolu moo andi tarbiya da ngay jàng ak tarbiyu du benn waaw tarbiyu mooy ñu tàggat sa jikko tàggat la ci lu baax génnee ci yow lépp luy xeetu yàq ak mbon mais tey dañ lay jox nga tari baqara ba naasi ñële la yaa ngi noonu makkal nga tey dañ lay jox ñële la am nga bac ak am nga lii am nga licence am nga master am nga doctorat ñële la docteur nga mais docteur boobu est-ce que psychologiquement mi ngi faj nit ñi est-ce que ci lu mu nekk mi ngi faj parce que faj bu ñu waxee faj rek doonul fajum maanaam nit ki feebar nga faj ko mais nit ki da nga koy feebar bu dee ministre de la commerce la am na doctorat am est-ce que mi ngi jox nit ñi mi ngi leen di faj ci ñu lekk bu normal mi ngi leen di faj ci jënd ak njaay est-ce que mu ngi leen di faj parce que boo demee ba am doctorat pour man ci lépp li nga am doctorat war nga ci mën di faj nit ñi mais boo doonee docteur ba pare mënoo faj kenn ci len ci yow li nga doon pour man sa doonu da nga même bu dul faj defaroon dara waaw fi ne ñu ni woy borom diplôme waaw gisuma ko ci defar pusa te dañ leen di wooye ay diplôme ay master yëpp pusa bi gën a ndaw créé wuñ ko mbokk yi kii bi am na solo lool nag waaye man damay wax nii nettali xam-xam du xam-xam waaw moo bari nag parce que diplôme pour nga am ko da ngay nettalee xam-xamu jàmbur rek
diplôme xam-xamu jàmbur rek ngay nettali waaw chinois bi nag nettalu xam-xamu jàmbur moom li mu xalaat la jàpp ne li mën a nekk la mu ciy nekk donc loolu moo andi différence yi tubaab day xalaat dara nekk ci ay at ñëpp ne naan daa dof mu xëy génnee fi tey boo jëlee exemple kii moom iPhone kii moom Apple ak kii moom Facebook Mark Zuckerberg dafa toogoon di nekk di liggéey naka lay def ba ko jot benn xaritam bi mu gëj a dégg mu ciy nekk di ci lekk ba tey mu génnee Facebook andi ko may jokkalante yow kii di jokkalante yow ba ñeneen di ci xalaataat leneen di ci créer ay WhatsApp ak leneen ak leneen kon bu toogoon yaafuus wala ne lii muy nettali ay xam-xamu jàmbur du ko def kon nit ki dafa am fi ngay baax fi muy baax nga tàggat sa bopp ci jéem a def dara ci di jéem parce que jéem moom sabab moom mooy nu mu taat sax ni ma ko mën a expliquer sabab mooy pilier bu njëkk ci jullit parce que lépp lu amul yéene du jaamu julli tey boo ko doon def jàpp bi da ngay yéene julli gi da ngay yéene leneen ak yeneen lépp luy xeetu jaamu lépp luy xeetu jëf bu amul yéene bu sell rek yaakaar naa ne amu ko masha Allah sa kàddu gu mujj parce que ñu na heure bi jeex tak sa heure jot parce que waaw masha Allah ñu ngi rafetlu jotaay bi di wax alhamdulillah rabbil alamin di wax alhamdulilah rabbil alamin yàlla mi nga xam te ni dogal na mission bi ñu tàmbale ko ci bismillah yàlla may ñu kàttan ñu nekk ci di waxtaan ak ñi nga xam ne ñi ngi teewlu kàddu yi ba ñu àgg fi nga xam te ni foofu la ñuy wàccee son kàddu tamit ñi ngi wax alhamdulilah rabbil alamin mais oustaz tamit di nuyoo rek tamit parce que koo xamul noo koy def rek nam la def moo tax di nuyu ñëpp di nuyu tamit ki nga xam te moom lañ dalaloon muy Papis nekk kilifa nekk nit ku yàlla baaxal nekk nit ku modeste nag aussi waaw man naan dafa am ni ñoom dama leen a naw mais moom ci la bokk waaw parce que nit la daal waaw nit nag soo xamee ci moom lépp rek wax ko su ko cat dalee rek moom la mais man dama ko naw man parce que xam naa lu bëri mën nañ ko wax ci moom mais ndegam taarka la macha allah waaw di nuyu tamit oustaz waa Tivaouane ñoom tamit ñu ngi doon seetaan émission bi waaw ñoom Cheikh Tidiane ñoom Mami Mbaye sama deuxième jëkke ak ñoom Mortala ñu ngi seetaan émission bi di nuyu tamit sama yaay di ko ñaana yàlla na yàlla def ban koy séddaleen ndoxu Zamzam ak mboolem jullit yëpp di ñaanal tamit ojaaj yi nga xam ne ñu ngi dem ak ñi waaji dem ñëpp yal na yàlla nangu leen seen ziar ñaan yàlla tamit yéen tamit ngeen dem ba ñu leen di séddaleen ndoxum Zamzam ko loolu te yàlla mën na ko parce que àdduna moom nit du ko àjjana jombul dara jomb ko oto yi rafet yooyu yëpp tabarakallah yàlla bu ñu ump insha allahu taala ñu ngi wax lépp lu jub ci kàddu yi rek mbaaxu yàlla la lépp loo xam te ne dëng na ci ñoo xam doomu aadama moo matul en même temps tamit xam nga rek yaram bi xawoon na sutante mais nag alhamdulilah ñu ngi jéggalu ñëpp di wax in uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh masha Allah xam naa waaw oustaz man de damay tàmbalee sama kàddu di sant sama wayjur bu jigéen malgré new fi mi ngi barsax maa ngi koy ñaanal fële mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jógee defal ko mboolem jullit bu tëdd te di wax ni même bu fekkoon ni yàlla daf ñoo delloowaat ñun ñëpp ci fu ñu jógee ne ku nekk tànnal wayjur man moom laay tànn mu doon sama wayjur parce que moom yaakaar naa ni bu ma ko yàlla tànnalee la ma doy wayjur kon man moom mooy sama wayjur malgré new fi nag ma di ko namm lool yenn saa yi wante dama koy sante yàlla bu baax di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ni seen i wayjur ñi ngi ci kaw suuf ñu gën leen a fonk gën a am taxawaay ci ñoom ndaxte ëllëg di nga ko bëgg a def fekk c'est trop tard parce que wayjur du morom ak moo ku mu si mënti doon moo xam bu góor moo xam bu jigéen wallaay teral sa waajur dafa neex a neex ba nga xamante ne boo ko xamoon daa ko jéem di aussi di gërëm sama jabar yaa oustaz muy xale waaye xale bu am pas-pas bu am taxawaay xale bu xam am jëmm ci jëmmal lu baax maa ngi ko si sant di ko gërëm di sant aussi samay goro depuis ba Mauritanie di sant samay waa kër yëpp samay waajur bu góor Ndiogu Gueye maa ngi koy gërëm di ko sant di gërëm waa marché mënuma wax te gërëm ma leen parce que dama fa ñëw nekk ak ñoom di fa fréquenté taseeg naa fa ku ne wante yaakaar naa ni cër bu ñu ma jox sax man mérité wu ma ko
kon seen mbaax la rek ñoom aussi di gërëm waa Terme Sud bi nga xamante ni ñoom ñoo may support fu ma dem ñi ngi sama ginnaaw lu métti métti ñi ngi sama ginnaaw samay xarit nag bàyyi ma kenn waaw ak Alfousseyni Badji ñoom Ahmadou Tomboj bàyyi ma kenn suma liimee may juum Charles Vieux ñoom Bass bàyyi ma kenn daal yal na yàlla def jàmm ci ñëpp defal ko mbooleem jullit yal na suñu jotaay bi bokk ci jotaay yu gën a kawe parce que yàlla moom ku koy waxtaanee rek yaakaar naa ni mbaax moo la ci dugal waaw te mënuñu baax ba gën koo baax parce que si mbaaxam la ñu baaxee kon yàlla nañu yàlla defal jàmm macha allah alhamdulilah kon ñu wàcc jotaay bi rek di sant Oustaz Mori moom it di ko gërëm di ko ñaanal gudd fan ko ànd ak wér ci disponible wax dëgg yàlla jàmbaar la xam-xam bu leer la yor te nangu ko joxeet donte ni sax it li mu wax léegi ku xam lépp doo wax lépp Oustaz ñoo ngi kontaan lool ci lu am solo li ndeysaan xanaa kay bu ñuy jooy gàtt gi rek gàtt gi ndeysaan la ñuy jooy Papis yow it macha allah lépp lu ñu doon séntu ci yow rek jox mënu lu ko ëpp waaw lu ñu doon séntu ci yow te li Oustaz wax mën naa koo seede donte ni ñoo ngi soog a gis tey lim da nga modeste ni nga simple nii waaye li ngay génne xam-xam bi ci ngay xamee ni kii beneen dimension la cadre la mooy insaniya bi nga doon wax nite gi waaw bi sunu boroom di tànn naa inni jaaxalin fil ardi xalifa bokk nga ca ndax yàlla dañu dama bëgg nit ku ma représenté ku wàcc ci kaw suuf di ma defal te bokk nga ci macha allah modeste bi moom mën nañu koo seede parce que ni modeste nii ci kii bi nii waaye bu kalaame gi boo ko déggee rek xam ni kii li muy wax lu mu xam la lu mu dund la lambatuwu ko te li muy wax ris na Oustaz Rachid bi nekk Wakaam moo nekk cité El Hadji Malick Sy moom tamit nekk ci terrain bi di jàngale Alxuraan macha allah borom xam-xam moom it bëggoon na dugg nee na mi ngi lay ziara xam nga ko ñoo nekkoon fa yoon Dakar zone émission kii programme ban fa amoon moom it mi ngi àndoon ak ñoon émission yi début à la fin ñoom tamit ñu ngi koy ziara xam naa wax ci mbooloo nee na moo ko yombul rek moo tax wootewul mais mi ngi suivre émission bi te thème yi nga xamante ne moom lañ si doon waxtaanee apprécié na ko macha allah andi na si ay taaliqaatam ay contribution macha allah tabarakallah alhamdulilah ne ko ñoo ngi ko fay moom di am kontaan ak mbégte lool ci moom doylu na xanaa di leen jox dig daje rek beneen àjjuma dañuy dellu siwaat parce que point yi incha allah des na parce que bëgg nañ solution am na lu am ci solution bi waaye heure bi moo nu jot ndeysaan macha allah kon mbokk yi ñoo ngi leen nuyuwaat di leen ziarawaat di dem ba Canada rek di nuyu suñu jigéen muy madame Ba Maguette di ko jox wàccu waayam di ko ziyaara di nuyu njaboot kii muy Mohamed Sidiya buñ fa génnee dem ba Suisse mooy it madame Minte yi mooy mi ngi ànd ak ñu ndeysaan jamono bu nekk dëkkan fii ci Wakaam mais léegi mi ngi Suisse ñu ngi ko nuyu baax di ko ziyaara di nuyu koo xam ne kenn la ci ñun muy Assane Jaxate dëkk fële ca monument moom it doo koo xam ne nitu diine la ku bëgg diine ku baax ku nangoo jaamu yàlla ku yar njabootam ku bëgg njabootam ndeysaan jàng alquran kon bu koy fa Assane ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara waaye fu mel ni Mamel muy madame Soumaré di yaay ci Ndeye Fatou Soumaré di yaay ci Cheikh Tidiane Soumaré moom it di jigéen waaye jigéen bu am taxawaay bu am diine bu bëgg diine bu yar njabootam ci diine kon madame Soumaré ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di wax ni waaxiru daxwaana walhamdulillahi rabbil alamin ba beneen ajuma ci beneen thème insha allah xalaas